asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Malick Wilane ndongali Moustapha Guèye mooy nuyu di la ziare bu baax. damaa gis vidéo boo xam ni paquet la mooy boole nga ci yu bari, waaye li ma jàpp ni man mën naa caa wax mooy bi nga junjee albadr. dafa am waajoo xam ne kenn du ko présenté kenn muy def liggéey bu am solo ci internet bi. léeg-léeg muy seeti jàngkati alxuraan yi, léeg-léeg mu téye xale boo xam ne 11 ans lay am mokkal 10 ans mokkal, léeg-léeg muy daje commerçant yi di leen cukk ci alxuraan. dama gis nag démb mu téye benn xale boo xam ne 4 ans la am, xaw ma 5 ans, ne jeexal na ñaari hisib. liggéeyam boobu muy def dama ko contour ndax bët jigut sax bant, waxuma la ak doomu aadama. yonent bi catu nañ ko, bët ak làmmeñ jàpp na ko. xale boo xam ne 4 ans la am, 5 ans mokkal ñaari hisib nga dugal ko ci internet bi, ku nekk di wax ci moom. loolu mën na koo gaare te mu ngi dese téere yu baree bari. gis nga ki am 8 ans 9 ans mokkal, am nañ yaakaar ci ne bu nëbbatu woon jàngi dina jàng lu baree bari dina ko jàng. waaye ñu dugal ko ci internet bi, ku nekk naan xale bi xoolal ni mu tuutee, xoolal ni mu ndawee te mokkal na. làmmeñ yooyu ak bët yooyu rek mën na ko gaare. suñ mag ñi lii lañ ñu rawee woon, dañoo nëbbatu di jàng ba xëy feeñ. waaye fi mu ne nii loo mën ci alxuraan ñu dugal la ci internet bi, loolu mën na gaare doomu adama. dama jàppoon ne li war a nekk sa liggéey jamono bii, soo ma déggalee, mooy da ngay wàcc géej. mbër yi nga xam ne 4 heures la ñuy yeewu wàcc géej, duñ julli fajar, entraîné ba biceps yi taxaw, am ay abdos, cere 800, meew 1200, te xamoo faratay njàpp mokkaloo fa laxeeg naa si. patron yi mooy chef de chantier yi, ñii ay mécanicien lañ nekk patron, mokkaloo lixlaas yi. ñooñu nga war a wër di leen dékk micro. ak sëriñ si nga xam ne ñu ngi jiite ñu baree bari te laxdari sax xamoo ci dara, waxuma laa yeneen téere yi. ñooñu nga war a wër, ñooñu ñoo kéemtaane, ñooñu ñoo yéeme. mais silmaxa bu mokkal alxuraan bañ ci tegee suñ bët rek lañ xam ne noo mën a tolloo war ngaa mokkal alxuraan. suñ borom ay mayam dafa yaatu. wasalaam. tuddoo aw turam nag, waaye nee nga ñëpp xam nañ ko Sénégal muy def liggéey bu am solo. waaye ci mujj da ngaa wax ne dafa wane xale boo xam ne ñaari xisib la mokkalagul, xale bu ndaw, nga ni loolu àndoo ci, ndax nit ñi mën nañoo catu xale bi ba lam waroon a dese na ko ay téere yu bari yu mu waroon a jàng, dese na ko alxuraan ci. waaye bët buñ ko indee ci kii bi, ci internet bi wane ko ci bët, mën na koo jàpp Malick. waaye mën na koo bañ a jàpp nag, mën na ko bañ a jàpp te sunu borom bëgg na ko feeñal lu rafet daal. te am loo xam ne bu dee nit ki da ciy wax ci turu diine, day xool ba xam lu araam la rek wala lu diine ñaawlu la. ndax li araam wala mu ñaaw mooy li diine araamal, ba mu ñaawlu ko rek. diine araamul ñaawluwul ñu wane tout tànk boo xam ne ma ngay jéem lu rafet, donte matagula am jëf, matagula kenn toggu ko jëf, waaye wane gi am na solo. foofu wute naa fa yow gis-gis lool ci bu dee dañuy wane tout tànk boo xam ne day jàng alxuraan, maanaam teele ko lool, day tax ki nga xam ne jàppoon na ne doomam ji sax àggagul foo xam ne war nañ koo dalal alxuraan, mu gis moroomam moo xam ne ma nga ca te alxuraan leer la. nu xale toll ndéem mën naa wax rek, suñ ko jàngalee dana am lu mu ci jàpp, ndax alxuraan leer la, du waxi kii rek. maanaam dafa am sirru bu nekk ci alxuraan boo xam ne day aaraale ki koy jàng digganteem ak seytaane, digganteem ak làmmiñ yooyu yëpp leeruk alxuraan. wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina la yu'minuna bil axirati xijaban mastura. waxuma dara rek, waaye bismillahi rahmaani rahim lu rëy daraja la te day dox diggante doomu aadama ak jinne yi yàq bi yëpp. daa mel nag ñaaw njort du war a weesu tuumaal waa réew mi wala am ñoo tuumaal ci ñoom ci ni buñ gisee xale dañ koy catu. su doon natt nga nit ñëpp ni sa bopp rek doo wax loolu, mooy da nga war a wax rek li rafet la. léegi nag du ma mën a xam sa biir nan la mel, waaye du teekoon ma wattandiku loola lool, wattandiku loo ko sama bopp
iñaan wala bëgg wuute daal bëgg ixtilaaf loolu moom daanaka day yóbbu nit ki ci di ndax ñun ñi ñëpp ñu ngi taal sunuy kii di wax waaye na wax ji am cëslaay na fekk ni dañuy wax rek ngir bëgg a defar nga xam ni kii neex na la wala neexu la kii jubu na la wala jubuwu la maanaam wax ji yàlla képp tax mu wóolan yow wax ji yàlla képpay tax nit sax dina jug nag ngir loolu waaye jaar naa ci dañ dul bàyyi weer ci fanweeri fan dana am ñoo xam ne dañ lay jéem a défier toj nga fi li nga wax ni kenn ñëwu ko wax yow ko yow nangam li fi nga laal mooy mu ngi kii nangam nangam waaye ñaare doomu aadama yi xijaab lañu boo tàmbalee ci di leen déglu ñu lay dévier rek tàmbali laa utal ay noon fayantoo gi ak tontonte gi bari ku la ni coset nga ni ko corset doo àgg ci yàlla mukk ak fay ko àgg ci yàlla sunu borom wa jazaa'u sayyi'atun misluha waaye faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala bëgg na jégale jëlele lool kon man gis naa ne wane tu tànk boo xam ne daal dafa nekk ci daara alxuraan lu baax la wane ga aw yiw képp la musiba newu ci dara newu ci waaw cat yenente bi mas nañ koo catu xanaa dama yaakaar ne gaa juboo wax ne mas nañ koo liggéey mas naa am ñu jël kawaram liggéey ko ci ni ñu nettalee ci siiray waaye cat moom yaakaar naa fu mu jàppee yenente bi man xawuma ko man naa am nag mu doon sama ñàkk a gëstu bu baax rek waaye du tee may fuglu ma yaakaar daal dana am solo lool ci ab jullit rawat na itam koo xam ne da ngay wax waaye sa wax da nga koo gën a lëngal ci wàllu lislaam ci ni yow yàlla képp a tax ngay wax nga maytu bu baax rek koo jubuwul wala di wax loo xam si boo xoolee ni nga ko waxee ni ak xelum sariya xelum lislaam ñoom ñaar dañuy wuute daanaka nag damay doon bañ sax bakkan jàpp ma man mii ci yow ba doon naa la jéem a laaj sa numéro ngir wax la ko waaye yaakaar naa ni ma ko waxee nii woyof na ci man mooy xëy na am na loo xam ne su ma la jotoon moom noonu laa la koy waxee ci xeetu waxin weeg style beeg melo weeg lépp rek ndax ab donga moom am na nu mu war a mel daal du jarul muy dugg ay underground di jéem a roy waa Ndakaaru ci yooyu sax c'est waaye yooyu sama tooñu dongale rek goo xam si su wala jotoo naa la ko wax maanaam nga xam ne am na ci yenn yi ci xeetu melo yi dafa xaw a bandee dafa xaw a bandi saay-saay maanaam yenn xeetu waxin yeeg yooyu waaye li am solo mooy liggéey mën nañ cee jariñu su dee waaw mën nañ cee jariñu waaye mën naa gën a jekk ci samay nattukaay noo xam ne daal day tax ku ko digg xam ni kii yàlla képp a tax muy wax ci lu dul day fayantoo wala kii da koo waxlee mu koy waxlee wala kii da koo jubuwul mu waxee ko ne wala yooyu waaw